mbokk yi dal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal ab ndiir yuy doxantu si biir jaww ji ab tàngoor si biir réew mi ab poussière lu ko dalee bët gànnaar wàcc ba sow réew mi loolee doon daal lu gën a fës lu ñuy xaarandi ëllëg sa gaaw ji bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bii di càmbar nu jaww ji tëddee naataal ji mu ñu koy firndeel ndax mu ngi wan ay ndiir yuy doxantu si biir réew mi waaye naataal bi mu ngi wan ndiir yu am solo yu nekk si penku réew mi ndiir yooyu mun na jur lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar mun na jur ay taw yu yëmamaay foofee sa penku réew mi ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ñi ngi xaarandi tàngoor fajar si biir réew mi tàngoor si dina am doole am solo bu baax si biir réew mi tàngoor si dina ñëw ba si tefes bi ndax bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si tefes bi lu ko dalee Thiès wàcc ba Mbour ñu ngi fay xaarandi foofu ñaar fukki degré ak ñeent foofee sa Thiès ñaar fukki degré ak juróom sa Mbour waaye sa Ndakaaru tamit tàngoor si dina fa tar tuuti tàngoor fajar si ndax ñi ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñaar foofee sa Ndakaaru ñaar fukki degré ak juróom-ñaar dinañ ko xaarandi foofee sa Ndar bu ñu duggee si biir réew mi tamit tàngoor si dina fi desandi bu baax ndax dina jóge si ñaar fukki degré ak juróom-ñaar sa Fatick dem ba ñaar fukki degré ak juróom-ñeent sa Kaolack dem ba Linguère bu ñu yéegee sa Podor tamit foofu tàngoor fajar si dina fa desandi ndax ñu ngi koy xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñett bu ñu wàccee nag si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi dinañ gis ni tam tàngoor yi dina fa desandi ndax dina jógee si ñaar fukki degré ak juróom benn foofee sa Ziguinchor dem ba ñaar fukki degré ak juróom-ñett ca Kolda ci diwaan yi nekk si penku réew mi tamit tàngoor gi dina fa desandi ndax bu ñu ñëwee si diwaan bu mel ni Tambacounda ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom waaye diwaan yi nekk Matam wàcc ba Bakel tàngoor fajar su tar lañ fay xaarandi ndax fanweeri degré ak benn dinañ ko xaarandi foofee sa Matam fanweeri degré ca Bakel taw ji nag ñu ngi koy xaarandi lu ko dalee tey su guddi jëm ëllëg sa fajar ñu ngi xaarandi ay taw si bët Saalum dem ba penku réew mi lu ko mel ni Tamba wàcc dem ba Kédougou ñu ngi fay xaarandi ab taw su yëmmamaay lu ko dalee tey su guddi jëm ëllëg sa fajar waaye bu ñu duggee si bésu gaaw ji tamit tàngoor ji desandi dina fi desandi bu baax ndax bu ñu xoolee si tàngoor si ñu ngi koy gën a ràññee si diwaan yi nekk si digg réew mi si bët gànnaar dem ba penku réew mi ndax bu ñu ñëwee si digg réew mi diwaan bu mel ni Linguère foofee ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak ñeent fukki degré ak ñaar dinañ ko xaarandi foofee sa Podor bu ñu demee si diwaan yi nekk sa Matam dem ba Bakel foofu tamit tàngoor si dina fa tar tuuti ndax ñu ngi xaarandi ñeent fukki degré ak ñett foofee sa Matam ñeent fukki degré sa Bakel diwaan yi nekk tamit sa penku réew mi lu ko dalee Tamba wàcc Kédougou foofu tamit tàngoor si dina fa desandi as tuut ndax ñi ngi xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñett sa Tambacounda waaye ñi ngi xaarandi tamit fanweeri degré ak juróom-benn foofee sa Kédougou diwaan yi nekk si bët saalum réew mi tamit tàngoor si dina si desandi as tuut tàngoor su àndaale ak ay ndiir ndax ndiir yi dinañ mbuur tuuti jaww ji waaye tàngoor si dina fa desandi tuuti ndax ñi ngi xaarandi fanweeri degré ak juróom-benn lu ko dalee Ziguinchor Sédhiou dem ba Kolda bu ñu ñëwee si digg réew mi tamit dinañ gis ni tàngoor si dina fi desandi ndax dina jóge si fanweeri degré ak ñett sa Fatick dem ba fanweeri degré ak juróom-benn lu ko dalee Kaffrine dem ba Diourbel tefesu réew mi tamit dinañ gis ni tàngoor su tar sax dinañ koy xaarandi ndax fanweeri degré ak benn dinañ ko xaarandi sa Ndakaaru waaye fanweeri degré ak juróom-ñaar ca Ndar di leen yégal ni tamit poussière bi mu ngi fiy desandi poussière bi dinañ ko xaarandi lu ko dalee bët gànnaar wàcc ba soow réew mi mbokk yi daal si tënk jàpp leen ni tàngoor gi mu ngi fiy desandi si biir réew mi dem ba si tefesu réew mi jàpp leen ni taw yi tamit ñu ngi koy xaarandi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ñi ngi xaarandi ay taw yu yëmmamaay foofee sa penku réew mi bu ñu duggee tamit si gaawo ji dem dibeer tamit taw ji tamit dinañ ko ràññee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi si dem ba si penku réew mi bàyyi lu des si réew mi si ab tekkaaral poussière bi ngeen ràññee woon fan yi tamit poussière soosé mu ngi fiy desandi waaye poussière bi tàmbali na wàññeeku bu baax si biir réew mi poussière soosé nag dinañ ko ràññee si diwaan yi nekk si bët gànnaar dem ba si sow réew mi mbokk yi lii lañ fi amoon si xibaar météo ñu ngi leen di jox di daje ba beneen wasalaam